nga gis ku yel awram di bombu ni di bombu di bombu di bombu mi gor gor lu gogu choono bi mlay jural te nga takki jabar nga ni ci nan ni rek bam yag muy soti nga nan way sama ndey way ya yoy yi lol way ya yo xamni yaay door sa jigen ño xamni amna luñu def sen awram wax la ko tay lol bamu genné ak légui yeen amagulen site prise lay doon buñu rof ci courant bi mu yor awra gor ndaw ci rof ko ci awram ñu contact ku muy vibrer deug ba daw ci daanu mën ni yum touru mu rocc raxa denc amna jigen ñuko yor yow mi yor nga ko ya ko gëna xam